sàkk yépp di dund maqaama lam yalid wala yulad jurul te juruñu yàlla génnewul fenn te dara génnul ci moom loolu ku ko dégg yegg yàlla génnul ci dara te dara génnul ci dara amul lu dul moom lam yalid wala yulad ixlaas ba léegi nit ñi fireeguñ su ma gën ixlaas ba léegi nit ñi fireeguñ ixlaas suñ ko firee ci mbooloo ku ko dégg yegg ixlaas firee ci mbooloo ku ko dégg yegg yàlla ndax qul huwa allahu ñeenti laaya la rek mooy ñeenti xaqiqa yi qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñeent la rek te gis nga soo xoolee qul huwa allahu ahad soo xoolee xaraf yi xarafu qul huwa allahu ahad balaa ngaa yegg ci laam bi nekk ci digg bi lam yalid laam bi moo nekk ci digg saar lam yalid laam bi moo nekk ci digg saar xaraf yi jiitu la laamu lam yalid bi 23 xaraf xaraf yi ñëw ginnaaw laamu lam yalid bi tamit 23 xaraf laam bi moo nekk ci digg bi 23 ak 23 nag soo ko boolee 46 la mooy wali mais li ma bëgg a wax mooy 23 xaraf ñoo jiitu laam bi 23 xaraf ñoo mujj laam bi laam bi nekk ci digg bi laam bi nag kasra la dafa kat moom rek moo am kasra ci saar bi amul masque suuf mooy kasra lu dul laam bi kese loolu mooy firi ilanki saari kulli shay'in siwa azamatillahi tabaraka wa taala lépp lu dul màggaayu yàlla gi daa kasra daa damm mooy laamu lam yalit bi benn kasra moo nekk ci saar te ci digg bi la nekk mooy firi alxuraan kasra la tàmbali alxuraan soo koy jàng bismillah bii bi dafa kasra